Free fi nga dëkkee. alors sama gars yi tey nag ñu ngi waaj a dugg Thiès kaay buñ ko waxee ku ne xam na ni mooy benn dëkk ñaari gaar dëkk bu neex la ñuy dugg dañuy ñëw tey seet si benn jeune entrepreneur Daba Thiam la tudd tey dañuy waxtaan ak moom ci qualité réseau free bi nga xamante ni moom lay utiliser pour mën a def li nga xamante ni moo di business am mais bala ñuy dugg Thiès foog ma laal ci mango entrée Thiès bu leen fàtte ni nag réseau free mooy réseau bi wóor mais kii du Daba Thiam sama 4G fanu tey mais Daba ci loolu maa ngi nii. yaa ngi cool ça va bien merci. yaa ngi si jàmm ça va. yaa ngi ci live TikTok bi. xam nga di dugg di génn li ma gën a impressionné ci yow. mooy sensu entrepreneuriat bi nga xamante ne am nga ko. mais loolu fan la jógee ci yow Daba. bi may def ay affaire de business entrepreneur et tout ça ba may def classe de seconde. waaw ci laa commencé woon daan jaay ay buy yu ndox buy yooyu nag daan jaay 25. ah mooy buy doom. voilà yooyu laa daan jënd su ma ko jëndee ñëw jaay ko suñu waa classe sama professeurs yi. su ngoon ngeen su ma wàccee ay 10 heures yooyu ma dem police centrale ci police yi nekk foofu. waaw moo yóbbu leen ko jaay leen. su ma faree après ci ngoon gi ma daan ñëw defar samay lekk pour recevoir samay parfum parce que loolu moom ma daan permettre à ce que ma fay sama année scolaire. c' était pas facile parce que amuñu bay dañ naan boo dee liggéey boo ko jàng dañ naan du réussir que ni genre mën naa am que ni jàngam fi lay yem dafa bëgg xaalis alors que au fond ñoom xamuñu. jooyi nag jooyu bànneex laa koy tuddee parce que tey exemple nekk sa koñ lépp rek pour dimbali sa bopp dimbali sa njaboot xale yi jigéen yëpp bëgg nañ mel ni Daba Thiam. yaa ngi doon jàng mais aussi yaa ngi doon continuer di business aale. man maa ne ko sunu responsable en fi. dan ma daan jox copie yi léegi su ma joxoon ay polycopies yi nga xam ne c'est pour les étudiants donc man dama koy am photocopier sama xaalis après ma jaay leen kenn ku ci ne 250 et tout ça après su ko defee ma jël sama xaalis parce que surtout ñëpp xam nañ dafa métti donc après ci laa commencé waat tamit jël ay lekk di ko def ci biir université di ko jaay ci biir chambre yi ma demee ba ci biir nag ma commencé def live waaw bi université. ci réseaux sociaux yi. ah. waa université ñëw di jënd ci man et tout ça même en dehors de l'UCAD dañ daan ñu di jëndee man. mais live yooyu nag Daba pour nga def ko foog sa connexion baax de. réseau free bi laa utiliser moo ma permettre à ce que tey jii daan ma am problème connexion parce que daf ma daan dimbali samay mooy lu ma mën a am su ma jëndee connexion dinaa ci mën a def live nit ñi ñëw moo ma dimbali ci lépp ci côté boobu. ñëw waaw ngay jaay. may jaay parce que xale yi nee nañ bu ñu bëggee jënd cheveux naturel Daba lañ ci wóolu. waaw. Thiès ku xiif sax Daba. dara lépp lu ñuy laajte daal ñoom dañ naan laajte Daba ba amu ko ba pare. ngeen doog a dem jëndi feneen. mais tey menu bi lan la. gis nga pané laa defar poulet pané. poulet pané. damaa def boo xam ne dafa xaw a pimenté am boo xam ne safu kaani. ma mos benn. waaw amul problème léegi yow guddeel. après yow nga wax ma. bii maa ngi lay woo léegi. waaw. mais nag appel vidéo laa lay woo. pour ma xool leen loo toogaat pour ma mën a commander. am naa connexion bu dëgg ñëw appel vidéo bi ak réseau free fa neex. trop réseau free daal Daba mooy réseau bi wóor. bon merci beaucoup. Aïcha suñu 4G fan tey Daba Thiam elle est très décontractée très free et puis nag très connecté Daba Thiam parce que ay activités am yëpp mi ngi koy defee ci réseaux sociaux yi ci lay jaayee ci lay defee lépp waaye nag réseau free yombalal na ko juste pour dire que ni réseau free fàtt na fépp gars yi hey restez connecté bu ko defee ngeen mën a xam suñu destination prochaine fan la ak kan mooy doon suñu 4G fan bi ñuy jëlaat gars yi non neexul ba neexul nag waaye réseau free mooy réseau bi wóor.